Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar waa daara Sahaadatu Sibyaan ñoo leen di yëgal ni lépp loo xam ni kuréel gi daan na ko def yaatal nañ ko ba mu gën a yaatu. Képp koo xam ne nag bëgg ngaa bokk ci daara ji nag dañ koo sos mu doonub daayira. Képp ku ci bokk wala nga bëgg a bokk ci kuréel gi yaatal nañ ko ba fépp foo mën a nekk ci àdduna bi rek danga ci mën a bokk insha allah rabbi ndéem sonn yàlla. Képp koo xam ne nag bëgg nga ci ay leeral wooteel ci numéro yi 77 492 19 86 76 144 31 99 wala 78 194 33 92 wala 70 702 63 10 bépp leeral boo ci bëgg rek wala nga bëgg see gëstu dara rek incha allah boo wootee si numéro yi danga ñu jot. daara ji nag yaatal nañ ko. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.